siyaar ñi ma fekk tey si rajo bi yëpp waa FM xam nga voilà di nuyu aussi suñu yaay borom kër gi. Kumba Gawlo di nuyu auditeurs yi aussi ak ñi nekk ci Sénégal yëpp Dakar ak Guédiawaye ak fépp di déglu fu waay nekk Ngaaka Blindé maa ngi lay nuyu di la wax siyaare bu baax a baax. d'accord alors balaa dara ban message nga koy jagleel donc en tant que artiste nga dem ba sa voix pour nga woy day metti lan nga yëgee affaire boobu. oui bi ma ko yëgee je pense comme nit bu am xol. yëpp quoi bi ko yëg. bi ma koy yëg ñi ko fekk woon sama gaale sax genre dama affaire bi daf ma dépassé ba dañ naan ma mais fi nga ko yóbbu eggul fii quoi je dirais que mënu ma ko woon gëm sax si moment bi ma koy yëg quoi. ce qui veut dire que amoon naa lu ma metti quoi. d'accord mais après tamit da ngay jëlaat lépp delloo ko yàlla suñu borom. ndax mis à part talent bi mu am ak fi mu yóbbu musique sénégalaise sur le plan international tey bëri na ay nit yoo xamante ni moom bokk na ci ñu mu def. et particulièrement ma am ak moom ay relation aussi yu nice. yu rafet ba y avait même pas 3 mois wala 2 mois si ginnaaw waroon nañ gisee pour waxtaan sax ci projet deuxième album bi nga xamante ni maa ngi ci doon nekk quoi. parce que ku yàgg dégg Ngaaka Blindé dama yàgg wax ni bokk na ci sama ay featuring de rêve. yu ma yàgg bëgg def ci sama live quoi. et bi may soog a génn ci problème yi ma nekk même bu fekkee Sénégalais yu bari dañu bëgg di ko fàttaliku. amoon na benn avocat je pense bu tuddoon maître Diallo maître Djibril Diallo waaye effectivement. waaw bi samay problème di am ñëwoon na wax ma Kumba moo ko yónni pour mu ñëw taxawuma quoi. donc après genre nit yu mel noonu lu nit buy def ay mbir yu baax des fois day rafet pour nga koy wax. nga xam ne mise à part casquette bi ñu koy gisal ci musique wala ci entrepreneuriat wala ci xale yi côté UNICEF am na yeneen aspect yoo xamante ni am na ko mu nit xool quoi. am passion liggéey ba toll fi mu toll tey mais tamit yàlla du juum yàlla lépp lu mu def rek dafa fekk mu doon lu gën. dëgg la te yàlla mun na ko teggi. dañuy ñaan yàlla na ko yàlla teggil. amiin ba mu nekkaat ci yoonam nekkaat ci liggéeyam. yàlla dooleel ko aussi kàttanal ko ba nga xamante ni tey li mu manqué ci voix am du ko yëg ci àddunaam quoi. amiin cofeelu doomu aadama yi gën a yokk ci moom. liggéeyam gën a dox suturaam gën a yaatu quoi. amiin alors merci beaucoup Ngaaka.